mbokk yi nit ku xex ba am ab kërëm daj ci lu ne jaay na jën jaay gerté lepp luy metit daj na ko ngir am li di dëkk waayam waye jamono di dox bu nit di tagalé nit ak sagom dem bakoy jabar ngir jël li di dëkk waayam xol soxna soso di ñaarer ci bir kër gi xamul naka lañu def ba kër gi sampu waye tay mu nga xex tay mu nga xulo tay mu nga jaay doole ngir genné borom kër gi fi di dëkk waayam ba tax na mbokk yi ubi wat len seeni gëtt daal di tatanat seeni nopp ngir mëna xam nañ ko doon defé wanent naka lay mujjé ak ay gëttam
La ilaha illallah muhammadur rasulillah wani jay fo joge ci naaj bu tang bi ah dox rek ah naaj bi tang na waslu ak kasse way du lenen man de ni jay ni nga may gisse tundu keur masar bi yep warna ko dem na jaxay alaji paté keur masar fune fim nek ni dama wara war ba sama tank yaangi met motaxit yaangi ñek toy xep gis nga ma de waye de gis nga man mi di wax ak yow billahi wallahi tallahi bama xeye ba legi lek dougul ci sama bir ndax waslu ak ay mi jaay yow tam de son nga ñi lay balu ak de fepp fo xamni mbedd la nek ci benn brak malika japp yembal wallahi dougal na fa sama tank te yalla mënu ko gis ay mi jaay way nak lima la denkon rek nañu jël lepp rek jox ko kun mi di suñu borom ginaaw nak naaj bi tang na te set lo xamul fa mu nek dafa metti lolu nañu yegg ma gungé la ba ngay waji yegg sa kër bu ko defé ma yegg ci kër ga yalla na yalla def jam amin wa bayay to okay bayay to may bu gon dem ko ñom mama te ñom isma yo soxla wol na la sax parce que dama jaar sen école mais sen directeur néna ma ñett fan yépp ñoo jang ci mu bëggono xam lan mo waral lool pa nga baal ma dëgg la nga pa fan yépp sama xol dafa neexu roxé lan mo waral lool parce que fan yépp ma ngi sé comportement ci kër bi même lek sax dafa toko jaaxal na ma trop da dafa am lo xamantene dafa manké ci kër des fois damay wacc def fét sama copine ma gis ambiance bi am seeni kër papa yaay doomi ñepp dajalo ci salle bi di waxtaan te papa suma ñëwé fi ambiance bobu momay manké
soit bo duggé ci salle bi ma génn ma bëggoon na xam nak pa lan mo xew parce que pa légui do don tuma xalé dé té bo ba légui ma ngi leen di sétlu loxé li nga wax ni dëgg la nekato xalé magu jëm nga kon lu bari war nga ko mëna xam ci man ak sa yaay dafa nekkon digeen di ma fonkon digeen di mo bëggoon te ko fu kawé sa yaay ñewulon ben moromam lepp lu digeen ti am ci lu baax rek sa yaay amon nago yamale wu mako won ak lenn ci aduna aduna di dem pay ba sa yaay def ma non té roqé képp ku lu yobbu police wala tribunal na nga japp ni moy sa non bi gëna mag ci aduna té ki di sa yaay moma yobbu tribunal pa luy wax ni pa sama yaay bal joy xeyna xelam mo tol non bal joy xamuluma gëna neex ci yow lundi ba samedi da ngay nekk au travail mais limu ci gëna neex moy dimanche bi da ngay xey sang ba set def sañse tok ma jakkarlo ak yow da téléphone sax da ngay def vibre man damay yakamti dimanche jot dañu jakkarlo jëmu ju rafet di ma sha Allah gis nga tay bi dafa jone mo waral ma fël fi deggel lolu non sérieux man dama la bëgg te bëggantou wala yalla xam do dafa leer jamono juñ tol ni adena la jël wax li ngoy seen isoro fatima kontan na ci yow mën na na tay am nga sama ngeurmane ndax te fatima situation bu mu meunti dundu ak lu mu metti metti ci mbedd bi suma ñëwé ci biir kër gi dama koy faté ndax ni ngoy accueillire ce rôle pleinement en tant que femme dang koy jé bu mu mat sëkk wañu woti dara man won nak bu may def luddul gëreum ma sante la nga xamna ni yang may jappalé ci bëpp bor
Julie Kerr. Man yow yaay sama sang. Lii sama waay mooy kene. Ma tarbiya la ndax sama aljanna mi ngi say suuf tànk. Yow bëgg la téel rek laa amal ci yow. Ndijay lan la? Du dara jàmm rek ak salaam. Jàmm ak salaam nii nga mel. Ndijay seetlu naa ni depuis ba Dieu Assou génnee ci kër gii ba tey lekkatoo naanatoo kenn xamul looy ndurool. Ndijay sa jàmm mooy sama jàmm. Ndijay man awuma ku du yow boo defee nii nan laa war a def ci àdduna. Bis bu yàlla sàkk nga toog sëngem benn palaas xam nga ni lii dara neexuma ci. Ba tax na am na benn waay buñ ma booleel sëriñ bu aay ku mën koo xam ne boo toogee ak moom lum la wax takk ko téere. Ma bëggoon nag nga jug ñu àgg fa. Ma oui ma te dama bëggoon ñu waxtaan lu xew yow ni nga waane wi. Ma dara xewal jàmm rek la. Ma xam nga man yow laa am. Kenn waxatu. Yaay sama xarit. Dëgg la. Ma tey dama la bëggoon rek ñaan benn affaire. Muy la. Ma dimbale ma rek li laay war a suul sa procès beeg sama papp. Ngeen bàyyi mu sedd. Ma li dara jaru ko fi. Soxna Binta jërëjëf. Dégg naa la bu baax a baax. Waaye bëgg naa nga bàyyiwaat xel ni soxna soosu Dijee Assou dafa am fu ma toll woon bu baax a baax. Ndax wolof day fara di wax naan soo amee soxna mu mat la ndey wëlbatiku mat la soxna rek kooku lépp li ko waroon sa diggante ak moom yaakaar naa war na koo mën a def. Te soxna si desaluma dara moo tax foog ma demee nii. Beneen bi ci topp nag mooy ñooñu ñuy wax ay sëriñ bari na ci ñoo xam ni li yàlla wax ak li yonent bi wax bëgguñu ko. La ñuy def mooy la ñuy wax njabar te xam nga ni sharia daf koo araamal. Te soxna si man lépp loo xam ne mu ngi ci kaw suuf te yàlla waxul yonent bi waxul wallahi man bëgguma. Moo tax daal dëgg-dëgg suma sañoon kàddu googu nga bàyyi ko ci suuf. Bu ngeen demee tribunal nii ma mën ngeen di yàqal. Hey, Roque ça va doy na. Yow Roque lan la? Xam nga laa lay bëgg a yëgal. Man tu commences à me les mettre ah. Que ça soit la dernière fois nga ñëw fekk ma toog fi nga may wax sa waxi papa. Est ce que yaa ngi may dégg? Bala may dégg ngay deful sa kanamu seytaane bi ñu naan ma maa sa pam sama papa nii sama papa nee. Roque tu commences à me taper sur les nerfs ah. Du ma sa morom. Te lan laa lay bëgg a yëgal doom doom nga dama bëgg nga yem ci palaasu doom ah. Regardez moi ça pour qui tu te prends sax yow nga ñëw fekk ma toog nga naan ma maa sama papa ñi ñi bu ma fontoo. Ma mën ngeen a trouver solution moo gën dem trouver. Ban solution ici y' a pas de solution ce qui est fait est déjà fait marc sa papa jusqu' au bout procès bi dañ koy poursuivre wala déggoo ma. Wallaay xam naa ko Ndijaay xam naa ni doxoo ci lenn di caaxaan. Moo tax ma am fitu ñëw wax la waa ji lu dul alxuraan du ko laal lépp lu muy def alxuraan la koy tijjee. Ah kon de bu yeboo ñu ne alhamdulilahi rabbil alamin. Ah alhamdulilah. Ndax man lépp lu ma waay di naxee lépp lu ma waay di jëndee rek day fekk mu nekk kaamilu alxuraan. Wallahi. Ginnaaw góor googu nag lépp lu muy def ci alxuraan kase la ko tënk. Kon toogaay amatul. Déedéet. Suba bu ñu xëyee insha allahu rabbi dinañu fa egg. incha allah ndax am ci moom ay tegtal yu leer. Leer la baax na. Dëgg-dëgg kontaan na. Maa la gën a kontaan. Gis naa it fi nga toll mbir mi bu baax a baax a baax a baax wax dëgg yàlla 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 def jàmm. Amiin waay. Ndijaay man sa mbégte rek laay wër. Dëgg yàlla. Bés bu yàlla sàkk ma gis ko ci yow. Asalaamaaleykum wa rahmatulah. Waaleykum salaam wa rahmatulah. Ah soxna si daa mel ni yaa ngi fiixlu. Ah waa kii sama Ndijaay la waaye Ndijaay doxee nga naaj bu tàng de. Ah soxna si ñun de mosuñoo jug ci di dox ci naaj bu tàng. Bisimilah. Ndax nee naa la yàlla bind na bakkan buy dund.
waye nak bindul bakkan bu war dekk ci di nopaliko bes bu yalla sak waye nijaay nak del nopalu nak ndax tay dox bes bu nek ken musu ci yow ken munu ci dekk tay itam loy weur te muno ko gis xamoo fu mu nek di nopalu parien say da ci bax wax nga deug waye nak tay buñu yebbo ñun ñep ñu bokkando wax alhamdulillahi rabbil alamin alhamdulillahi rabbil alamin ndax soxna si umpale woni soxna soso nga wax ñu dekk ci di koy weur muy je asu yow ak moma bokku nday ak bay wa lool di deug ma tak ko ci farata yalla ak sunna muhammad sallallahu alaihi wasallam lata mo do nit sama soxna mu metti lolou werante judd ci ndax magel gamma mag waye ma delo ci wat sharia rek dej ndax binul ben yon ci alquranu karim ne jigen warta mag gor ba ñom ñaar waru ñoo meuna sey d'accord je asu xey dem ken xamul ci lu mu nek ñukoy nit te mënu ñuko gis waye nak lepp lo xamni mu ngi dox ci aduna leer beut yalla bind na lo xamni moko gëna leer ay geut fous ba taxna séti nañ leen ñu defal ñu lolu ñuy wax listihar bañu listiharé yit xol nañ té ko xol gis té ko gis wax lañu gis moy nañu noppal suñu bop dalal suñu xel té xamni mag jojju nga xamni yalla mo lako denkon ji jé asu yalla jël na bakanam yow lay wax ni nijaay li la yalla def dédé way soxna ci loy joy té nga dalal sa xel té nga xamni kiko gëna mag moy muhammadu rasulillah kérok yalla ba mu namé rocci ruwam daf ko jël kon war nga xamni sa mag gi yalla duko fi bayyi lén rek nak lañ ko déssel moy ku dé ci aduna fokk ñu mirage la ndax moy tax nga tali ci sa bir bammel ma bëgg lepp lo xamni japp nga ko nga bayiko aljuma insha Allah rabbi ci katunu yalla nga ñew ci kër gi ñu dajji armoiram genn ay bagasam tassare ay yërem yalla yërem ko te xaré ko aljana ni jaay lima taxa joy mako xam ci ay sot dafa nekkon sama mag bu sori wat ci ba bëggoon ma lol nak musuma soxla ci mom luma bañal luma bëgg ci aduna mu defal mako motax li nga ma wax ni jëlé ma kaw don mbette lol ci man nak nijaay amna luma nakari musuma am luma nakari ci sama dundu lu wessu tay ba taxna fi ma teud ni dang ma fekk ma wari bay dooro ñew son lol koño koñ duguna fa kero ker duguna fa nga indil ma wax bi kon xam nga ne mes amna luma nakari tay waye nak nijaay deg na li nga wax su sobe yalla bu edjuma jam dina fexé ñew ñu def li nga wax alhamdulillah rabbil alamin kon ma ngi ñew yegi ci kër ga ndax deug deug sama xol neexul yalna yalla def jamm ci barke sayidina muhammad amin ya rabbal alamin jerejeuf duma nopi di wax ak yow nala sama yaay deew ragaluma sama yaay de tituma sama yaay de ndax ki nga xamantene bi moy sayidina muhammad sangu jamm sallallahu alayhi wasallam kër ak bi yalla yone malaakal mawt neko bodeme jeural ma ruwam nda waxtu demam jotna kira bi malaika bi ñewé dafa yor jëmmé doomu adam mi ngi fekk fatimatu bint rasul ci buntu kër gi mu taxaw mu neko bodeme nil sa pap dañ ma yoonu ci mom mu neko sam papa tay dafa febar ta lu recevoir kenn mu gëdd ko soxna fatima tu dem kira bi mu demé mi ngi fekk papa mu tudd ci podju soxna aïssa yaram bi tang jeur ñuy map ay mosso diko tek ci kawam mu ne ko papa man de amna jenn goor juma yonni ci yow papa ñu ne ko kan la mu ne ko lima ci jaaxal bi mu ko gisé sama karaw yaram yépp dafa taxaw sama sidi bi yëngatu suñu sang bi daldi muñ ne ko xana xamone koku moy jirim lo liri xana xamone fatima koku moy teñdi lo soxna yi suñu borom moko yoni demal neeku mu ex bamu ñewé ne ko sang bi man de borom bi moma yoni ci yow neena sa waxtu jotna wara to lek wara to naan ndax sa heure dem jotna muneko len ri rek la beggol nga garantil mako manam kep ko bok ci sama xet
na yaramam aramal safara muneko jotuguma ndigal bayil ma delu ci suñu boro ki rek bi mo ti delo neko sangabe de moma yoni neena kep ku bok ci xetu sayidina muhammad sallallahu na yaramam aramal safara muneko dema teggal nako ko papa sama yaay bu gennul aduna tay gem naana yaramam du lak ben yoon kon duma ko joy bi mu delse muneko sukuratu de metti na torop ndax don na temer miti waye bëggo na nga téggil ko ki di sama xéet muneko dina la ko téggil dama bëgg li ci gëna metti nga tégg mako ñu jël juroom ñeen fukk ak juroom ñeent temer bu banki ben tégg ko ko mom sayyidina muhammad sallallahu alaihi wasallam ñu ñu def ak ben mitit bi kon papa ñun waru ñoo ragal de papa waru ñoo tiit de sama yaay bu ma réron ne den duma ko wër ndax dañ ñoo garanti fu ñu jëm ëlëk papa yaay dafa for ci doom ci dit la bo xamantene bi bu ruwam dagon tay ji fu ma mënt nekk ci adina papa dama koy yé tok nak waruma damay sol sama dal dugg ci mbéddi di wër sama yaay ba kër ak makoy gis astu astu xana da ngay bëgg wéddi sa borom di subhanahu wa ta'ala astu tay du bësub joy astu tay bës la bo xamni japp ba set nga wara def raxas sa kanam gi ba mu set ngir lepp lo xamni mo ran galankor sa digënté ak sa borom bayila astu tay le bës bi la bo xamni da nga wara raxas sa gemmiñ ba mu set ngir lepp lo ñaan yalla yalla nanguko asu suma déggé say wax da nga bëgg nagu ci jaamu bi nga xamni sa yaay mu ko doon jaamu yalla di subhanahu wa ta'ala xam nga luma lay bëgg xamal moy dooma adama warta jaamu suñu borom mukk ba nagu astu ñaata dooma adama ñoo fi nekk jakkom dakkon jaamu yalla sa yaay yalla ray na leen ci anam yu ñaaw amna ño xamni ci ndox leen yalla ray ba ni may waxe ak yow seeni famille gisunu seeni koor asu amna ko don jamu yalla be ken dako ko jamu yalla yalla ray ko ci accident ba ni may waxe ak yow seeni famille gisunu koor bobu kon yow sa yaay moy kan ba yalla waru ko meuna ray ci anam bobu len rek nak la lay denk moy budé beunga man ak yow ñu am jam moy set bi nga dakal ko bis ni ki tay aljuma insha allah rabbi sa tante dina fi ñew bok ak sa yaay dañuy mira sa way jur bu jigen papa ma so wax ma ci tek ba waye xamna na yoon bima jëm lendam ñata sorina dina yag ci yoon sama yaay daf ma daan wax ay baat ndax dama daan wax so jibe ci yoon mu lendam bul gesu ndax ma ngi sa ginnaw papa damay dem wori sama yaay dom luma jappon demitit bayina ko dawal Awa. Na. Awa. Tay dama sakkon ci yow waxtan tuti man ak yow. Parce que suma digënté ak yow problème yi bari na. Jafé jafé yi bari na ba ci sama dom ji roqé fan yépp dama koy xol yéram ko trop xamni mom nakar rek lay doon té suñu dom la waruñu ko xol muy dund yenn nakar yi paré nga awa ma bëggoon nga déllo sa xel ma bëggoon li nga doyna bacc ma bëggoon nga jël lépp luy ndax eh mané doyna da ngay déglu mënu mala déglu ngay tartari ni yow lan la aw déllo sa xel dama bëgg nga jël lépp luy problème nga téggé ko nélé té ñu continuer melni ñu meloon nek suñu jamm man dé lool la lay ñaan té bu ma sañon tamit lool nga may may ñu melni ñu meloon lolu mënatu la nek bacci man ma doyal ci yow mbeugel ci jëm bokkum bi newon ci man mo fi newatu
man sama jëm bop ma la sour doyna seuk li nan la ma sa jamm la mo wax nga nan ma ay suñu dom bi ni suñu dom ni nakkat bu ko dal yow ya ko tek te bu ma tankal la tiens ma ngi nekkul ci bi di noppalu sunan nga ma lañ la la Jelika. Ma chérie. Parena. Oui, parena. Limo def ba baxna. Ah, ma sha Allah, yeng def sañ sé. Ah, merci. Tibé na la ko. Merci. En tout cas, nak tay na nga télé ñew. Parce que sa plat préféré la soupe kanja. Soupe kanja ba. Té laxas yi laxas yu ma ci def. Lay wax ni. Boko tardé lu neex. 5h ma ngi fi. 5h ma ngi fi. Dina la xaar dal en tout cas. Insha Allah. Tank ñewoo duñu añ. Wa, légui. Dama sédu ni depuis 2 mois. Ba légui ñu musul ma ni séri kañ dem séri sama yaay la ma ba xam la def sama kër yaay chéri yow tamit nak la lolu dul def yaay mais limay soxla yépp ma ngoy am fi ki ma bëgg mo ngi fi yaay bi ma doon wër mo ngi fi kon la lay def ko ma sar amu ko dara yow dal média nga tipu mané la alalu gol dal ci lex ba dafa lèr fi lay tok nga may malay surveiller di xol ci lo nek ma lolo may neex mais waxu ko ma sar mo ko waxati taluma xol kenn kon baxna xolal yow rek kan moy am kan mo lay am di la di xol kenen kuko say sama mako xalat kon jeexna 5 heures mang fi xolal dama xawa tardé bal ma dem d'accord allez bonjour mais à toi ciao Roka. Roka. Dama ngou gissé. Eh. Bula aduna joyen ba nga né dang koy dem wuy gis. Do tok doliti. Gis nga kër gi sa bay mo néwon ñaata dé. Mais fi may kiko mom kay du kër gi mun sama lox. Té sama cadeau dong mo fi way est ce que ya ngay dégg buñ waxé ngay jaay sa kanamu seytane bi té nga romuma ni diaqarlo ak saxaru kan papa sayra nga dal ci sa deun bayima du moy wala ginnam astu mul jël sey beut mukk dat koy fété li ginnam astu bes bu yalla sak dama bëgg suma la xolé nga jël sa ñaari geut gi jox mako ndax dafa am lu muy def ci man asu fompona sama yarangoñ ba son waye dom bu amé yeg yegu bay da fay setlu bayam lepp lu bayam def rek daf koy gis ndax daf koy yik ci bir xolam tay nak li waral sama xol bi di teug asu dama teud bu guddigi xaj ma yewu jakarlo ak sama borom dal di tit ci sama bop ndax wolof dafa ne njabot gu nek sam la te kilifa gu ne warna bayyi xel ne ëlëk yomal xiyam yalla dina ko laaj naka la samé won ak njabotam astu soloto amoto yere yu bax astu dal yi nga sol watna ko ci yalla billahi wallahi wa tallahi bimu dalé nek sa tank ak légui kenn mu neul wax ban jamono la té doomu nit ku bax ñu ngi koy ragné ci soline yu bax astu tay nak sama bëgg bëgg lén li képp la moy lepp lo xamni ligey la won nek ci bir kër gi ba ci sa yere tante yi nga xamni bo ba légui yang koy foot dama bëgg nga arrêté ko nga takkat sa sœur ba mu dëgg genn ci mbéd bi wut ligey té nga xamni ligey wut yalla mën na la ko may ci barké sayidina muhammad
lepp lo ci am asu nga def ko ci sa bop sol ci yere yu bax ndax doomu nit ku bax ñu ngi koy ragné ci soline yu bax li de mo nekkon sama bëgg bëgg papa xana dag ma bëgg xañ sa barké pap ma nga xey di genn nan damay wëri liggéey di wañi ay buntu kër buñ ma doon fay fak wër ñaar fukki jooni ling may fay mo moko gëna ci sa jaade bi nga tok ndax pap doon mi nan gi ma doon ci kër gi moy doon li nga xamantene bi mo gën ci man ëlëk yere yi may foot sama tante suko falé malaka yi nañ contane yalla dina contane tay dina ci am fayu yalla papa may balé kër gi ba mu set ngay jall may tok ba mu neex papa dila jox ngay lek may foot sa yere ba mu set ngay dugg su neegu yalla bi papa sa yo talalé yalla say lox nga ñaanal ma ma am sa ngeureum lolou moma gënal ay xey di dem di liggéey dom delo na sama yara ngogn fu mu joggé té cédé lam nga sama xol yi wamu sédd guuy wolof nak day fara di lepp nan liggéeyu nday moy añub dom liggéeyu nday kañ lay wonu ci dom moy dom bu démé ba nek ci njaaxlé ak tiss ñepp né dootu ci génn su boba sa nday su liggéey lu bax watna ko ci yalla lepp lo dugg génn ci waye nak barké bayima moko mom té man may borom barké tay ma nglay wax ni billahi wallahi wa tallahi ginnaw man may joxe barké yalna la yalla jox suma barké ci barké sayidina muhammad sallallahu dom jappal té nga xamni dina bax yalna la yalla jappalé jere jeuf papa sa yo julé rek déma doli ñaan insha allah rek Papa ñu nga ñu na waaw an sama yaay say ko nek segu ñogul papa kon xamna dafa am fu jaar papa na ngeen mujjé lan lañ wax fé papa tay de tribunal bi wéd na fa trop gisuma sama benn mbokk gisuma kenn ku ma jigé say ñepp daw diko apprécier nek nañ nak rew mo xamni dolé mo fi mën dëkk sa yaay tribunal dox na ko do lan ngay wax ni papa sa yaay mo gagné procès bi lool mënul nekk papa doxay tribunal tass na sey bi te jël na kër gi jox ko sa yaay wess way papa do dem bay ñu doxay délé lañ ma may 1 mois té sama ngor ak sama jom bay mama diko fi xaar tay insha allah rabbi dina genn kër papa bul wax lolou muk papa do mësa genn kër gi papa xeyr musu ñoo wérante ma ak yow té lima la wax ni insha allah rabbi mom lay def kër gi sour na ko waaw aljé papa dama lay ñaan dé même rek ma dem gisante ak ron dina trouver solution asso nanta nangara nangi ay asso Assu xolal li nga mel Assu sangoto soloto defa to dara ci sa bop bi bëgg na nak ngay sangu ba set di solo ba jek ni say morom Assu bo defé ni man nan lay def Assu mak yow kessa ñoo nek ci kër gi ak sa papa Assu dama bëgg nga xamni dama la def comme dom juma jur ci sama boutique bi Gena wuy ma fi yam Yow poussel ni Yow sa ndokh mi kan mo la koy toural
hein sa kanamu seytane gi buma la gissate sa papa tok nga tok ci wetam dama lay tigé dégé ma dégg nga ndox mi bum fi fanan dégg nga é buma xolaat dé sumay wax sa boti na wacc la wax é pousse ma fi way yow da ngay joy xaarama ñew may la lo joy légui ni mom soxlaatumako nga koy mel ben yoon tante wajur da for ci do kon suma toge gisuma sama yaay fu nek ma dugg fa diko wor guddek becc xoma ci lumu nek tante munutuma nek ndax bëd yi ma doon xor ak loxo yi ma doon tey ci kaw suuf dootuma amati kuma ko tey aha kay asso dina la fess place yaay ba mat seuk place bi sa yaay nekkon dina ko rampali ba mu mat asu man ma la jur ci sama bir bi lol la bëgg nga def ko ci sa xel mi do fi joy yaay mukkute ma nekk fi du am mukk ci aduna gor gorul eggale li ngay def so pare nga ñew ñu waxtaan tay da nga téla fajor tay ka dama téla gennu kay deug lo comme luma do expliquer dem bam birum soxna ci ah d'accord wa ci la nek di dox ni quoi ok run beug nañ waxtan tuti man ak yow parce que man dama tollu ko xamanteni waxi tak jabar bu mako déggé sama aduna bepp doy tukki damay am naqar am tiss ndax sama dundu gi may dundu mën na la wax ni lepp jigen momako tek jigen ndax mo am ci aduna jabar momako tek nijaay sama ngor mayuma ben yoon ma dugg ci neegu sama mag ju bax ji nan damay jël ay yereem diko indi fi ñukoy mirage lolu duma ko def mukk xalaatuma ko sax ah deg na la waye de ku deg sa wax xamni waxu ciofel rek bi dox ci digeenté mak ak rak waye sharia waxul lolu nena len kep ku genn aduna dinañ ko mirage té jotay bi dé mën na né moy jotay bu ñëk ci sama bir kër ndax soxna ci umpalé wolé ni bu doon mu ngi dundu kon jamono ji may wax ak yeen bokku na ak ñun jotay bi waye li yalla jël doomu adama mënu ci dara té mu neex mu nakari dama bëgg gën gëm ni soxna ci yalla jël nako ndax genn na aduna lén rek da lañ ko wax ginnaw nak yow né nga mënu lo dugg ci bir neeg bi genn ay yërem tek ko fi ñu mirage ko ngir mu talé fele nga xamanteni ni fofu la tedd ci bamélam kon yaakar na yow mi nga xamni yow yaay binta nek wu jëm and ak mom ci kër gi nekkin bu rafet kon lima bëgg moy nga juk dugg ci bir neeg bi genn ay yërem tek ko fi mukk ndi jaay bu sax égalé dima ko def mukk ci kaw suuf Allahu Akbar xamna ni xol bu fess kasse mo len japp waye doguna ko ci sayidina muhammad bala ngeen fey joge tay dinañ ko def ndax ku de ñu tassare say bagage ginnaw nak yow munu loko te yow mi munu loko man dina jup dug ci bir neeg bi genn ay bagage am tassare ko papa lool dama ko fekke damay genn keer gi ndax sama yaay mo ngi dund dama tok ci keer gi ñaan dañ koy miraat
Assou war nga xam lepp lu la mësa metti rek metti na ma man mi di sa baye waye nak dom dafa fekk ni lu mën ta ñak fokk mu am te dom tay day neex mu am mu nakari mu am ma ngi dugg ci bir nek bi genn say bagage yu ay dal di koy saraxé yalla yërem ko xaré ko aljana ron bima yewoo ci suma ba légui sama xel newu ci tay ci dembu la nek bimay mën ba mëna di ñew waye nak damay dool di sant yalla suñu borom bu baax di wax ni rek ku am mo la jox waye ku ñak tam mo la xañ may sant yalla baax nak bimay mën limu yalla denkoon man ko ci doon jaam bu baakha baax di dimbali sama mbokk di dimbali jaamu yalla yi di dimbali newi doole yi arona grand bass bo gisee dem yone la 100000 francs yi dama def sama recherche ba xam yow yaay kan parce que xamna nit ko djumbe franchement ndax kërok bima lay envoyer 250000 man mako def exprès pour serlu la jiko joju ci la la nawé motax mo yone la 100000 francs yi dem malay doli lenen rek bu ñepp meloni yow kon senegal ci kanam lay dem mais ma di la xamane la contane na ci yow trop trop te japp na la mula jappon fuk yok na ko waaw vraiment nit ku baax la nit ku baax ko franchement contane na ci yow trop di dimbali ni ma tale may sante yalla bu baaxa baax waye nak yalla mom lepp lu mu mën di jox del baye xel ci nit bis mën na jot mu nanguko jox ko sa morom motax bu lako yalla joxe rek de ci def lu bax am na ci solo torop ba ngeen yor deug ba koñ bi ku fi ñew joyt la nga jox ko ku fi ñew joy nga jox ko ba deug yalla ñun am dañu lay sante di lay gërëm sa fébar bi ñu ngi lay ñaanal na la bay tout tranquille loolu lañu am pro xam cheere ma copine nak doyna ma ci waxtaan bi da am ko gas kanam ma gas kanam bi ko fto ni li ñibbe baay ma dem ni gëpp ci ya kay mama ya naga wu thank you sa ba ko sa ba ma ram ci ay ci jam mo jugge sun papa la seti won ah ki ya la sa bu won na ci waxtaan ak ñu fa ñëw sa papa li ko lo mën ci soutenir ak jappalé ko dom day mën nga ko def sa papa dama ci tolo mo la yaw re way ñun ñi nga xamanteni say xadi lañ sax lepp lu mëna defal ben ñun defal nañu ko kon tay bu tole ci situation yi yow rek la dessé ya ko wara mëna jappalé lo mën ko mën ci jappalé ko rek jappalé ko bu baaxa baaxa baax la comme ni ko ki ya waxé rek sa papa mom sa papa la mo sa yaay même chose donc sen problème sax woro bu ci dugg wara nga ci exact rek way way tini mama li la sax yow ci xam nga ni bayyi wona ni ben yoon té na sen problème sen papa sa do bu ngeen ma gëjé gis éco sax sen papa mo mais jappalé ni fi ma fété won dina ko ko fété amu ben problème té sen papa rek la man dama def ko wara ma ko ba xam na fi na tol sam ben problème na ci jappalé am ben problème ci yéy da mbok yi nit di def ab def defam ba yakar ni beus du ñew mu dañ bobu war nga xamni yaangi nax sa bop ndax lepp lo xamni loxo moko defar war nga xamni loxo dina ko jindi tandaw si nekkon ci adunam jaamu yalla kasse sopon sangu jami di sayidina muhammad diko namo diko titero yaakarul won len luddul yalla ay kasse dem ba ñepp yaakar ni dotul ñewat fi ci dekk wayam jamono di dox andi di dox beusi di dox ba liggey bobu nga xamni ndaw si moko defon di nawtal mu dal di toj
ki di merjé xélam nekatul ci lenn ludul dekk wayam manam fele di wasom kon mbok yi ginaaw astu bi mu wéré ba sonu mënta tek beutam ki di way juram bu jigen bayam dem na basara xalko yaakar ni genn na aduna yalla dem na ba dello merjé xélam ubi wat len seni geut tata nan len seni nop ngir xamat wanent nakalay mujjé ak ay geutam yow yaay désolé yow rek ya wara désolé yow yaay jam yaay imbécile yow hypocrite nga rek yow kuma waxone ni yow bes dina ñew nga fenn wax ma lu dul deug duma ko mësa wéddi yow nek té durant 3 ans de mariage man ak yow Fatima 3 ans de mariage nek té ci ay mensonge rek lay dundé bayima Fatima lan mo xew li xew ya mako gëna xam lan mo tax ma soma wax na ma mélgé du sa yaay fan nga ték lolu Fatima c'est vrai mélgé du sama yaay dëgël Et alors? Mais je suis ta femme. Fatima, c'est vrai que tu es ma femme. C'est vrai que Lini, nous devons savoir ce qu'il y a. Mais Fatima, nous ne devons pas savoir. Les circonstances nous ont fait de Fatima, c'est vrai que je suis ma mère. Mais tu es fière. Je suis ma fille. Parce que grâce à ma mère, awma lenn luma manki suma aduna Fatima man awma yaay awma baye Fatima man dom buñu sanni la won Fatima bañu mo sanné ay sœurama fat jël ma yarma tétéma bu mag lima jotta xam ci aduna ñom ñoo ko xamal Fatima bañu ma tékké ni tay di dox ci mbedd tan ak mère djey mi tay tax nga mel ni mo dox dem ci mom nako yaay boy lan mo xew mais xamna ni ba mané japp dara japp ko loolu problème aduna Fatima sila djel sama yaay indi ko sama keur Fatima mère djey taxna joyuma yaay joyuma baay mère djey taxna mankewuma ben amour paternel wala maternel ndax mu may taxawo comme dom bu mu do di djegolu nak ci lu ko yexal dede joli cœur man miuma way djegelu ndax te ñaari nit buñuy and rawati na tollu ñu nek ci biir neegu sey waru ñu am na bo ndax ñak waxtaan su amé lu melni rek mom moy arriver ñaari couple buñu nekké muy banex di nakax dañ ko wara partager man awmo kenn ku dul yow ndax yow yaay sama sang ma ngi djeglu ci jour bi e ko woru moko won def mais xelu jigen kesse moma japp sama dundu bi de saxamako gëna yaay xana yëre moma yaay xana gisso sama morom yi nuñuy solo di génn man mënatuma sax dem fenn ma fuma rombu ñu néma ki la yaayam traîné papam justice ma ñërotuma sax ak nit ñaan na la ba son nga bañ gis nga sama papa fi mu tedd né de la gëna jégé ko dundu ma dooma dimbali ngir yalla ñu dem jappalé sama papa Roqe man sax xawmu luma dal sa papa ni mu ko beugé won mu jël ma ca bamay xalé manké wu ma dara man xawma jinné dama japp xawma dañ ma liggé wante roqe comme ko tollu na la fi instant bi ni goudina bu suba ak jam magew ñu and dem ba ci sa papa ya ding ma may lolou
dina la ko may roxé. Allahu akbar rek defal nañ lako waccel nañ la kamil ñaanal nañ la teyit miras nañu la motax dama yému ci yalla yému nga ci ku jara yému Allahu akbar jalla jalalo wa yasal kamal billah kenn du mom taw lu way japp rek nabe gën deug la yow xam nga ni nijaay musuma fat baxtu julli dama sopp sayidina muhammad sallallahu alayhi wa sallam te lepp luñu japp ta japp alquran yalla bi ni yay perte nga ko li nak yalla rek ko man me du mindef yay nam sama dom musuma jog ci di lel miskin ndax sama dom musuma jog ci saraxe ngir yaw sama dom lu bax rek mo wor yaay ko tanke yaay kon yaay deewo yaay nek ni deewo mama sama yaay deewul deewo mama sama yaay ñew na sama yaay ñew na Allahu akbar